mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm di ko ñaan moom borom bi mu defal ñu jàmm àdduna defal ñu jàmm àllaaxira insha allahu taala bu defee di ay kàddu rek yoo xam ne ñu ngi ko yëkkati di ko yëkkati nag wax dëgg yàlla ci loo xamante ne du lu tegee ci ndigal waaw moo tax ci njëlbeen dañuy wax ne dañuy jéggalu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite jamaatu ba rahmaan parce que kaddu gi biñ koy def yàlla mi ñu tiim seede na ne yéguñu ko waaw yéguñu ko te yégaluñu leen tamit ne ñu ngi def ay kaddu yoo xam ne dafa jëm ci leeral ay lënt-lënt yoo xamante ne benn mbokk yëkkati na ko jëme ko ci mbooloo mi waaye tamit jëme ko ci njàngalem l'islam sax d'une manière générale ndax xam nañ ne buñ leen ko yëgaloon dañu koy tere waaw dañu koy tere moo tax tey dinañ def nag li ñuy tuddee indiscipline waaw xam nañ nag moom liñ ciy fekk mooy ay yedd moo ci gën a tuuti liñ ciy fekk ay yedd moom moo ci gën a tuuti waaye pare nañ pour di ko yedd yooyu waaye tamit dañ koy def jël responsabilité ni man mii maa ko def nag man mii maa ko def parce que nag lu ëpp tuur rawatina lu ëpp loo xam ne tegewul ci li nga xam ne mooy xam-xam bu wér bu ko defee kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati li ko waral mooy leeral ay kaddu yoo xam ne suñu benn mbokk ci diine gi di mbokkum jullit boo xam ne mu ngi góorgóorlu ci wàllu daawa woote ci yoonu yàlla moom moo ko yëkkati jëme ko ci jamaatu rahmaan jëme ko ci li nga xamante ne mooy mbokkum muridi waaye jëme ko ci waxaanul muslimoon waaye jëme ko sax ci li nga xamante ne mooy képp koo xam ne yaa ngi dundul islam ci Sénégal te nga bokk ci tariqa mu am nag ay ndëngte ak ay li nga xam ne mooy ay kaddu yu safaanoo lool ci biir kaddoom ak li nga xam ne moom mooy li wér loolu nag lañ bëgg layante biir ak moom insha allahu taala te leeral kaddu yooyu jot na ay audio yu bàyyi ko ci mbokk moom te ñu ngi wax ne mu ngi tudd Oustaz Mouhamed Lamine Diop ay audio yu bëri benn bi 9 minutes 45 secondes la beneen bi 9 minutes 50 daanaka 51 secondes beneen bi 11 minutes 35 secondes bu mujj bi 2 minutes la moo tax du ñu mën a taxaw ci tomb yi nga xam ne tomb yu bëri la yu mu wax benn par benn di ci tontu waaye dinañ jël rek yenn ci tomb yi nga xamante ne génne na ko maanaam jëbal na ko ci ay kàddoom te incha allahu taala ñu gis ne loolu mu jàpp ne moom mu ngi koy wax te jàpp ne loolooy li wér bëgg nañ mu xam ne li ñuy def ci xam-xam la tege teguñ ko ci bànneexu bakkan teguñu ko ci réer teguñu ko ci li nga xamante ne mooy def lu neex doomu aadama yi déedéet oustaz yal na yàlla taxaw la taxawuñu ñu ngi dégg ci li nga xamante ne moom mooy say kaddu ci aay yi nga njëkk a teddaroo nga boole ci baada auzu billahi min shaytaani rajim la tajidu qawman yuminuuna billahi wa yawmi al axir yuwadduuna man xaada allah wa rasul tettaloo ci ne ana alwala wal bara tettaloo ci ne du yoon ab jullit boo xam ne lislaam leer na ci boppam muy lënkaloo ak di safoo ak di ànd ak koo xamante ne aaya bi dafa dal ci kawam oustaz waroon ngaa firi aaya bi nag waroon ngaa firi aaya bi ndax aaya bii nga tettaloo ci ne ku lislaam leer ci boppam warul jëflante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal di dund li ñuy dund nga jàpp ne waroon ak dëgg nga jàpp ne nag képp ku jëflante ak ñoom wàcc nga yoon ndax jëfewu al wala wal bara dama ne waroon ngaa firi aaya bi ba ñu xam aaya bi lan la ci yàlla wax ak lan la ci yàlla namm ak lan la ci yàlla jublu aaya bi borom subhanahu wa taala yonent bi la ci doon waxal waaye nag donte la nag lépp lu yàlla wax yonent bi képp kuy jul bu topp ci ginnaawam dalay concerné borom subhanahu wa taala di ko xamal ne aw nit boo xamante ne gëm nañ yàlla gëm ne bisum penc dina ñëw yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëgal ne nit ñu mel noonee
duñu amuk cofeel ak ñoo xamante ne dañoo noonoo yàlla ak yonentam. oustaz boo bëggee tetteloo aaya boobu bëgg ñoo woo ci ne kon bu ñu jëflante ak mbokk yi nga xamante ne comme ni nga ko waxee ci sa kàddu dañuy jëfandikoo shirk ak bidaa ci sa kàddu nga ne léegi bu ñu jëflante ak ñoom bu ñu séq ak ñoom nga bëgg jël aaya bi bu ko teg ci kaw ñooñee bëgg a wax ne aaya bi moo tax war ñoo jëflante ak ñoom damay wax ne oustaz déedéet jum nga ndax aaya bi man xaadda allaha wa rasula boo delloo ci kutubu tafasir ñu ngi koy leeral foofu jël rek tafsir bu mel nii tafsiru tabari ak yeneen kutubu tafasir mu leer na fa naññ. nan ngay jëlee aaya boo xam ne yàlla liñ ciy wax mooy ku gëm yàlla gëm bisum pénc du amuk cofeel digganteem du am cofeel ak koo xamante ne dafa noonoo ak yàlla noonoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ñu déggee bu baax sa kàddu mooy sénégalais yi fi ne te bokkuñ fi nga bokk yow toppuñu sa yoon yow ñoom ñëpp dañoo noonoo yàlla ak yonentam oustaz lu ëpp na kat subhanallah kàddu gi ëpp na noonoo yàlla c'est grave. ab jullit boo xam ne bi muy juddoo ba ni muy saxee bi jaaw munoo teg sa loxo ci ab jëfam joo xam ne jëf la joo xam ne dafa xeex principe bu yàlla jëf la joo xam ne dafa xeex principe bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal jullit la boo xam ne tabax na jàkk naan nit ñi hayya ala salaa jullit la boo xam ne day nodd ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah nga ne kooku dafa noonoo yàlla ko yonentam. aaya bii bi ko borom bi di wax ñi taxoon dëgg-dëgg da nga war a xam ñooñal ñi taxoon dëgg mooy ñi taxawoon ne l'islam du fi jibee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa message du fi àgg ñu amoon yéene sax ba faat ba tëral ay pexe ba bëggoon sax faat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ku jàng siira jullit yi nekk Sénégal te toppuñu yow li nga topp kan ci ñoom moo fi wax ne diine l'islam du fi jëpp kan ci ñoom moom sa taxaw bëgg fee faagaagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg fee faagaagal li nga xamante ne mooy diine l'islam bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi kon aaya bi nekkul ci palaasam fi nga ko dugal du palaasam oustaz ngir yàlla booy jàngaleeti del tettaloo ay aaya yoo xam ne dafay dëppoo ak li ngay wax aaya bii fi nga ko dugal du palaasam baaxul du fii parce que tey ji bu fekkee dañ ñoo woo pour ñun ñu deñ ci ñi nga xamante ne bokkuñ fi nga bokk dina dul islaam teg ko ci njàngale bu wuuteeg sa njàngale yow nga ne nañ leen baax nañ set ci ñoom oustaz mbaa doo dem ci seen i ngénte ngénte kat mbirum lislaam la ba leen de seetal ci ñoom kat waaw oustaz mbaa doo dem ci seen i dëj di jullee seen i néew subhanallah bu fekkee dañoo war a denc ci ñoom ba set wecc ndax lan néew ñu ngi ci bidaa ak shirk oustaz ku meloon waroo koo julle mbaa doo gunge seen i néew mbaa doo leen jaale ji oustaz kon seetal li ngay wax am na kaddu yoo xam dafa ëpp ab jullit di ko yëkkati di ko jëme ci mbokkum jullitam ëpp na oustaz loolu benn la boo xam ne bëgg nañ la ci fàttali nga xoolaat bu baax li nga xamante ne mooy taxawaay bi nga war a am ak seen mbokk jullit fii ci Sénégal loolooy benn tomb bi nga xamante ne bokk na ci tomb yu bëri ñu bëgg a dikk incha allah ñu jàll ci beneen audio. oustaz jazakallahu xayran xër nga loolu ci dalil moo xam xadis la moo xam aaya la waaye da nga am problème nag ndax fi ngay dugal xadis yi ak aaya yi du seen place ndax ñu ngi dégg say kàddu nga naan lislaam xamul cérémonie nga tettaloo xadis ba tettaloo xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na Madina fekk gaa yi di feete ñaari feet mu ne bàyyi leen ko yàlla jox na leen ñaari feet yu ko gën nga ne looloo tax kon lislaam xamul benn cérémonie bulul tabaski korité nañ jàngat xadis ñu xool nañ ko jàngat ci arab ñu xool xadis bi dañ ne qadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al madina wa lahum yawmaani yal'abuuna fihima gis nga yawmaani yoo xam ne luñ ciy def yal'abuuna fihima yonent bi dafa dikk Madina fekk waa Madina am ñaari bis yoo xamante ne ay bisu caaxaan ak fola
bis yooyu benn mu ngi tudd an Nayrouz beneen mu ngi tudd al Mihrajan boo demee charh hadis bi dañ ci doon fo di ci caaxaan te nag diine ak lislaam d'accord lu ci fo ak caaxaan afa hasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turja'un abas googee nga xam ne moo am ci mbir mi di fo di caaxaan goo xamante ni ci jamonoy ceddo lañ ko daan defee te léegi ñu dugg ci lislaam yontu saasam bëgg leen xamal ne fo ak caaxaan na yem ci ceddo ga dikk leen comme ñaari bis yooyee ay bisum féexal xol la woon ci yéen waaye mu ànd ak fo ak caaxaan yàlla jox na ñaari bis yu remplacé ñaari bis yooyee inna allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma musanna xanaa jàng musanna bihima ñaari bis yooyu la leen wax ne baleen ko yàlla remplacé na ñaari bis yooyu ak yeneen ñaari bis yu ko gën mais waxul bàyyi leen feet oustaz nag yow tamit bu ñu xañ loo xam ne sallallahu alayhi wasallam xañuñu ko bu ñu xatal suñu diine gi bu ñu naqaral suñu diine gi boo nee l'islam xamul cérémonie ba pare tettaloo xadis bii daf ñuy jaaxal xadis bi ñaari feet yooyu la tere saxaaba yi ñaari feet yooyu dong la leen tere waaye terewu leen cérémonie mënoo génnee ci xadis bi baatu cérémonie mënoo ko fee génne kon bépp cérémonie boo xam ne amul lu xaraam diine l'islam dama ne terew ko jullit bi kon bu ñu xatalal suñu diine gi bu ñu mettilal suñu diine gi bu ñu tënk goo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala ak yu leen tam tënkuñu ko oustaz bokk na ci kaddu yi nga xamante ne wax nga ko ci say kaddu te muy kaddu goo xamante ne tamit jar na corriger kaddu gi nga wax ne am na lu ñuy tuddee alqaida al ixwaniya li nataawan ala ma ttafaqna alayhi wal ya'zur ba'duna al ba'da fi ma ixtalafna fii nga ne loolu sax gars yi dañ koy tuddee qaida ixwaniya jàpp ixwaan yi rek di leen ngalte rek mu mel ni duñu ay jullit lii nga def nii sax moom mooy at ta'assub bi nga xamante ne parparloo bi yontu bi tere moom nga def foofu parce que dafa mel ni qaida bi da nga koo jël féetale ko ixwaan yi te ci diine l'islam gii ñu nekk ñaata qaida moo am yoo xam ne yonent bi waxu ko ab aaya waxu ko waaye ay borom xam-xam ñoo settantal ay aaya ak ay xadis tëgg ci ay qaida teg ko ndax mës ngaa dem ñu ne qaida ibnu taymiya ndax mës ngaa dem ñu ne qaida saoudia qaida soudaniya kon lii ngay def nii sax faf mooy woo jullit ñi ci lan ci ñu marginaliser ay jullit comme ñoom woo jullit ñi ci lan ci ñu seexlu ay jullit yu mel ni ñoom lii mooy parparloo bi lislaam bañ parparloo gu mel nii naan ixwaan yi lii seen qaida la mooy lu mel ni li saxaaba yi defoon rek ñaari saxaaba yi benn ansaar ak benn muhaajir bi ñu jotee ba kenn ki yuuxu yàllal ansaar kenn ki ne yàllal muhaajiruun gis nga kenn ku ne woo nga kuréel fi mu toll nii yow sa kaddu gi yëpp ci affaire kuréel la oustaz kenn ku ne bi ma woowee kuréelam sallallahu alayhi wa sallam ne leen lii lan la gars yi nettali ko li xew mu ne daawuha fa innaha muntina bàyyi leen lii lu xasaloo lii lu bon la benn lañ laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah moo ñu lënkale qaayida goo ngay wax ne qaayida ixwaan la ñun ci nit ñi jàngal ci lislaam mooy duñu xool ay jëmm ñun xooluñu ne kii arab la xooluñu ne kii ajam la déedéet xooluñu kii séeréer la xooluñu kii pël la ñun li ñuy xool mooy dëgg goo xam ne dëppoo na ak quraan ak sunna te xaayida googu dafa dëppoo ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaayida bi lan la mooy nañ dimbale wante ci mbir yi nga xam ne dëppoo nañ ci lu ñu wuute ñu jéggalante ci oustaz nañ dellu ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi sang bi sallallahu alayhi wa sallam mës na leen jox mission bi nag mu wutal leen heure ne leen laa yusalliyanna ahadukum al asra illa fi bani qurayza fexe leen ba kenn ci yéen ba mu julli li nga xamante ne moom mooy tàkkusaan lu dul ne def koo julli ci ëttu banu qurayza saxaaba yi génn madina tàmbalee waaxu yu dëgër ngir tàkkusaan buy jot mu fekk leen foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yàlla nag leen tàkkusaan bi fekk leen ci digg yoon bi bi leen tàkkusaan fekkee ci digg yoon bi mu am ñu ne waxtu julli jot na dañuy julli de
ñeneen ñi ne déedéet yenentug yàlla bi nee na nañ ko jullee fële fee la ñuy jullee saxaaba yi nekk ñaari kuréel ñi jàpp ne dañoo war a julli dañoo taxaw te li ci gën a neex gën cee rafet mooy gis yeneen saxaaba yi nga xam ne d'accord ñu jàpp ne fee lañu war a jullee ñoom dañoo taxaw xaar seen mbokk yi ba ñu julli ba pare allahu akbar kenn newul sa moroom yaa ngi ci bidaa kenn waxul sa moroom ne ko wàcc nga li nga xamante ne moom mooy manhaju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nga lu ëpp moo ko damay set ci yow kenn ci yow waxu ko moroomam ñii julli nañ ñu julliwul xaar leen ba pare ñi julli bi ñu sëlmale ne ñu seen mbokk yi taxaw def ngeen bàkkaar ndax inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta yéen def katu bàkkaar yu mag ngeen julliwu leen ci waxtu bi ñoom itam xasuñu ñeeg ñi ci def xasuñu leen dañoo ànd dem ci mission ba dëpp dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jox ku nekk dëkk qaayida bi loolu la qaayida bii nga jàpp na qaayida ixwaaniya la loolu lay jàngale mooy lépp loo xam ne dëppoo nañ ne dëgg la lépp loo xam ne dëppoo nañ ne njariñu jullit ñi njariñu lislaam la ñun ñëpp ñu dëppoo ci nañ ci jàppalante ba loolu sotti ñi ñuy wuute nañ ko jéggalante te ñu xam ne jamono ji lislaam fi mu toll ni ko noonu yi xojee ni ko lobu yi wëree soxlaatuñu lu ñuy tàqale ngir yàlla daawa bi dafa soxla loxo yi nekk benn lu ñu dëppoo falilahi alhamdu ñu jàmmarloo ak saay-saay yi tasaare diine yàlla bi subhanahu wa taala taxaw ko ba mu banjalaanu li ñu wuutale ñu laayante ci biir waaye nag bil xikma wal mawizati alxasana buñ ci laayantee biir itam ñu bañ cee toppante comme ni ko saxaaba yi defee ci bis boobu ñii julli ñee julli wuñu te teewul kenn ku ne wax nga say argument après dañoo ànd te xulowuñu xeexuñu kenn sikku ci moroomam oustaz lii mooy njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te qaayida bi lii lay tekki bi ci des ci say kàddu yaa ngi dal mbokk mi nga xam ne moo nekkoon porte parole wax ne dafa wax ne day wax ci bismi turuq suufiya wal munazamaat al islamiya nga ne dafa wax ne mu ngi wax ci turu tariqa yëpp ak munazamaat islamiya mooy association islamique yeeg ONG islamique yi nga ne loolu wax la goo xamante ne waru koo wax parce que moom waxul ci turu ONG yi yow lu ci seen ci ONG yi yow yaa ñu tere léegi bokk ci mbooloo wala da ngaa bokk ci mbooloo ah bu dee bokk nga ci mbooloo de moom kon yaa ngi ci bidaa waaw parce que yaa ñu tere léegi bokk ci mbooloo kon bu fekkente ne bokkoo ci mbooloo noppil ba ñu bokk ci mbooloo yooyee génn tontul seen bopp parce que dara leeru la ci li ngay wax parce que yow bokkoo ci mbooloo yooyu fekkewoo seen i réunion fekkewoo seen i jotaay kon li la war mooy nga maandu parce que yaa ñu wax léegi ne ab jullit warul bokk ci ay association ak ay ONG kon kay kooku bu waxee ne moom moo wax ci turu tarixa yi ak ci turu ONG yi nga bëgg koo weddi te yow fekkewoo seen i jotaay yaa ngi wax nag lu la wóorul de yaa ngi wax nag lu la wóorul te lépp looy wax nag daf la war a leer wa ma shahidna illa bi ma alimna booy wax mbir di ci andi ay kaddu seede nan waxul ci turu ONG yi daf la war a leer li ngay wax parce que yow bokkoo ci benn mbooloo parce que da nga jàpp ne bokk ci mbooloo bokk na ci lii réeral nit comme ni nga ko waxee bokk na ci li wàcce nit ci yoon comme ni nga ko waxee kon loolu kaddu la goo xamante ne waru ci woon a dugg parce que mbooloo yi ni muy doxee ak li ñuy nos ak li ñuy fecci yow fekke woo yëgootinoo parce que bokkoo ci kon loolu moom du sa domaine toogal rek nga bàyyi ñi nga xam ne ñoo ci bokk insha allahu taala ñoom ci seen biir ñu ngi déggoo bu baax a baax ñu ngi gisante seen biir li nga xamante ne moom la toolu daaw bi laaj ci Sénégal ñu ngi koy def bi idnillahi taala oustaz bi ci des mooy sa kaddu yaa ngi wax ne jamaatu wa rahman ak ñoom ixwaanul muslimoon li ñu yitteel mooy mbooloo nit rek mbooloo rek mu la yitteel ak nguur subhanallah waay boobu tuuma jamaatu wa rahman bi mu juddoo Sénégal ba léegi fan lañ mës a gisee amiru jamaatu wa rahman xëccoo ab mairie fan lañ mës a gisee ki jiite jamaatu wa rahman xëccoo poste député fan lañ mës a gisee ku jiite jamaatu wa rahman yóotu li nga xamante ne moom mooy présidentielle élection présidentielle nga bëgg a wax ne mbooloo moo leen yitteel ak nguur ñoo xam ne li ñu am ci seen alal seen waxtu seen jot seen xam-xam lépp dañ koo def ci jàngal jullit ñi
daf leen di jar ñu génn seen kër ay fan nekk ci daawa bi nga ne ñooy nguur moo lay yitteel oustaz war nga ragal yàlla bu baax ci li ngay wax parce que lii dafa garaaw dafa mel ni da nga nekk ci xolu nit ñi ba xam li nekk seen xol oustaz nag moom xolu nit ñi wax dëgg yàlla foofu moom du sa place loolu domaine yàlla la nahnu natawalla zawahir wallahu subhanahu wa taala yatawalla sarair kon kàddu la goo xam ne da nga ko war a tuub bu fekkente ne ragal nga bàkkaar dëgg kàddu googu da nga ko war a tuub te xam ne boo ko tuubul jéggalu nit ñi tooñ nga nit ñi amal nga nit ñi ak goo xam ne di nga ko lekk ñoom ëllëg ci kanam borom subhanahu wa taala bu yomal xiyaamee li nga wax ne nag mbooloo mu ne yitteel man samay kàddu lay wax nii du kàddu njiitu jamaatu wa rahmaan du kàddu kilifa yi waaw man leer na ma ne boo paree dinañ ma dal ndax lii yëguñu ko te lii gënalu leen waaye ñun buñ ci noppee day mel ni dañoo nekkul ci dëgg da ngay jaxase xelu nit ñi da ngay lëre nit ñi dama ne li nga wax ne mbooloo moo ñu yitteel man ci sama xam-xam bu gàtt man damay tontu ne waaw wax nga dëgg mbooloo moo ñu yitteel gis nga oustaz bu ñu sañoon 16 millions sénégalais yëpp waxuma jullit ñi de xam nga 16 millions yi chrétiens yaa ngi ci biir ak animistes yi bu ñu sañoon 16 millions sénégalais yëpp dañuy ànd ak jamaatu wa rahmaan toog naan ñi dégg ñu naan leen yàlla nee na yonent bi nee na ñii nosandoo ak ñoom di noccandoo ak ñoom ba lislaam taxaw Sénégal ñun de loolu lañ bëgg loolu lañ bëgg ndax loolooy njàngalem alquran kuntum xayra ummatin uxrijat li naas kuntum xayra ummatin uxrijat li naas oustaz xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ñoo andi pour ñu nekk ay témoin pour ñan pour nit ñi waaw kon ñun nag léegi bu ñu nit ñi yitteelul ñan ñoo ñu yitteel jinne yi wala malaaka yi ñun bu ñu sañoon sax jinne yi Sénégal sax dañuy ànd ak ñun ñu ànd ak ñoom liggéeyal borom subhanahu wa taala ci kaw suuf si ànd ak ñoom naan yàlla nee na yonent bi nee na defar Sénégal kon bu fekkente ne aaya boobu dégg nga ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas la yàlla wax linnaas la yàlla wax kon wax nga dëgg ñun naas yëpp a ñu yitteel ñëpp a ñu yitteel ñëpp a ñu yitteel ku mën di doon ñun pare nañ pour ànd ak moom ci toolu l'islam bii pare nañ pour ànd ak moom bu ñuy yëkkati suñuy kàddu wax li yàlla wax subhanahu wa taala bu ñuy yëkkati suñuy kàddu jàllale njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jàll ñun pare nañ pour loolu de pare nañ pour ànd ak ñëpp insha allahu taala ci man li ma seetlu ci ni mbooloo bi di doxe ak ci li nga xamante ne mooy aaya bi nga xam ne jàng naa ko léegi uxrijat linnaas nit ñee tax ñuy jug di kon bu ñu mbooloo yitteel lan moo ñu yitteel te nag ci dëgg-dëgg sax li ñu yitteel mooy ad daawa wal islah mbooloo boobu lu mu bëri fu waay mën di jóge ñëw toog suñu keppaar bëgg nañ parce que lu tax dañu bëgg a woo ñëpp jëme leen ci borom subhanahu wa taala dañ bëgg defar li nga xamante ne moom moo jagul ba mu dëppoo ak li nga xamante ne moo neex borom subhanahu wa taala oustaz bu fekkee da nga ne nguur moo ñu yitteel xanaa da nga gisul li nga xamante ne moom mooy activités yi jamaa bi di doxal laa yaakaar suñuy jàkk ñaata jàkk la jamaatu wa rahmaan am ak ay juma parce que yaa ngi dal sax porte parole bi naan daa waroon àgg ci ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar yow sa ta'muruuna bil ma'ruuf gi yëpp yaa ngi koy jàpp ci lan ci taxaw ne nit ñi bidaa la màggal bidaa la loolu rek mooy sa ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar demal ci jàkk yi ñaata jàkk lañ am ci Sénégal ñaata xutba dañ fay def par ajjuma al amru bil ma'ruuf wa nahyu anil munkar di fa dox digle lu baax tere lu bon oustaz nga jógee fa dem ci séminaire yi ñuy organiser séminaire ay fan dajale ay doomu jullit digle lu baax tere lu bon jàngal leen l'islam oustaz nga jógee fa ñaata conférence la ñuy organiser ci dëkkaat yi conférence yooyu lan la ay woy la wala ay lan la waxu caaxaan déedéet digle lu baax jàllale njàngaleem l'islam ak tere lu bon la oustaz nga dem ci télé yi ñaata oustaz jamaatu wa rahmaan ñoo ne ci télé yi seeni kàddu lan la digle lu baax tere lu bon la oustaz nag yow tamit oustaz nga dem ci li nga xam moom mooy rajo yi ñaata rajo ak ñaata waxtaankat ñoo ne ci rajo yi kon bu fekkee da ngaa gëmm bañ a gis dëgg gi dama ne réalité bi sénégalais yi xam nañ ko par parloo gu ëpp nag baaxul ci ab jullit par parloo goo xam ne dafa ëpp ba dootoo nangoo gis dëgg c'est grave c'est très grave ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar ci la ñuy xëy ci kattanu borom subhaanahu wa ta'aala
ci la ñuy gontu te ci la ñuy sax ba keroog ñuy dee incha allahu taala. bu fekkee nag yow gisoo ko baax na bul gis, ñun yàlla la ñuy liggéeyal. oustaz mbooloo moo ñuy teel, wax nga dëgg. maa ngi fàttaliku mës naa dégg ci kenn ci mag ñi muy fàttali kàddug dama xamatul ndax Amir Saline Diouf la yàlla na ko yàlla yërëm, wala Amir Malick Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm. am na kenn ci ñoom ku mu son jàngale bu rëy ne leen seen mbokkum jullit bu mu mën di doon bu leen ko sànni, ndax nit mu ëpp valeur or. te yéen tey jii ku amoon ci yéen or bu rëy, or bi jékki-jékki daanu ci biir li nga xamante ne moom mooy dem àll, nu mu koy def? ñi fa nekkoon ne xanaa dugg nag ci biir affaire yi nag xuus génne or bi raxas ko ba mu set daal di raxasu dem. mu leen waaw kay sigam nag or moo leen jaral loolee, kon nit bu mën di doon, sénégalais bu mën di doon, yëg leen ne kooku ëpp valeur or. for leen ko, xëcc ko ànd ak moom te raxas li ma ta raxas ci moom, ànd ak moom jëm ci borom subhanahu wa taala. oustaz li mooy daawa. boo deful lii yow kon sa mission ci ñan la? da ngaa fas yéene wér sa jàkk, fas yéene nekk ci àll ba rek, wala fas yéene toog rek di sànni ay xeer. ñun dañuy daaw dañuy jax suuf ñëpp incha allahu taala, comme ni ko sa xam daan defee di dem ci suuqu Okaz nga xam ne bërëbu caaxaan la, di duggalante nit ñi di leen woo ci li neex borom subhanahu wa taala. incha allahu taala ci loolu lañ fas yéene nekk.